Pa alma dafay mer Pa alma dafay xeex Pa alma dafay dóore njaago bee dàq yoole kon dafay yoole Pa alma rek si kooram kon dafay yoole dépasse ndaraw matul kon dafay yoole Pa alma rek si kooram kon dafay yoole dépasse ndaraw yow daal yëpp yëngal ko ñëpp. non kàcce bi ñëpp yëpp. parce que kenn ñëpp nañ ko yëg. ndax kon dañ ciy kilifa. te njaago sax su boobaa dama am ñu invité ko. day yàq jàngee nañ ko invité rek. te mbirum mbirum ku nekk ak sa biir garaaw. jëlee ma ko ñëpp. incha allah ñëpp na ko yëg. njaago nag yaa ko yëgal. conférence bi daal bu kenn tardé. amul benn problème wala mu lekk yeeg naan yëpp naa ko teg sa loxo. incha allah naa la jox 2500. amul benn problème lépp na nekk ci yow. jëf waay jërëjëf Mbaye. te bàyyi ma kii. asalaamaaleykum. yaral sa njaboot. waxoon naa la kon ma wootee rek boo ko gisati ci kër gi de. macha allah saa bi ma gisati lii ci kër gi. showbiz bi kan la nit woon. waaw wax sëñ bi moo waroon fa la nekkoon ma alaaji mi naan lu xew. Mbaye na nga demee ca sëñ neex na ba. Mbaye kaay ma nii. kon ni njëriñ la man kër imam laa jógee kër imam. sëñ bi ñu waroon ñu dem mu ndekete saab-saab di ñu doon walloo ñu koy wol. yaa yee di di déglu ma Mbaye. bu may wax la may waaj. Mbaye déglu ma. weeru koor gi ngay wër di doxaan bañ lay maquillage Mbaye yaa ñàkk fayda amul benn fleur. man ak doxal xoolal yow teel ma salaam. teel ma salaam teel ma salaam ma sa morom. kii du mën a expliquer. parce que yab ma yab boo xamante ne kanamam nga ni mu mel dem kër jigéen doxaan weeru koor bañ maquillage ko. kii du mën a wax déglu ma nijaay amoo leen looloo wax. yow man ak sama wàllu conférence dama leen dimbali ma sa kanam gi nag bërgër dimbali ma. xaaral ma la ma bëgg a am kat ma. lan bërgër. mais man xoolal li yow xaaral tuuti. maquillage kii mu seet. maquillage woo de mais dëkk ku loon. Mbaye daal mi sëñ Mbaye doomee am dëgg. ay waay. sëñ Mbaye. sëñ Mbaye moom de mën naa make up yéen make up sax. sëñ bi mbaa daanaka suñu jabar yi. waaye. ah. lii man nii laa mel. papa yow Rosa caay li indi seen fii eh oui ma nañu uti soo ñu root parce que ñoom ñooy jéegi sëy ñooy sëy léegi. nañu uti soo ñu dem root. seen dara da ngeen root. yaa may bëgg a yàqal nag. ma ne di nga root nijaay di nga root. mu doon tax a yàq ma de. nañ ñëw uti soo. kii nga ma roon loo man munoo maa roon loo. yow di nga root parce que yéen a bokk ngeen di ngeen bokkaan mu tegu weeru koor. sa bosan gi ñëw toogal xaar ma yow yaay romb nii nank ci xal ci digg gone yu ndaw yi. man nii waaw waaw boo may fula. tey nga daan def la ko fay ñàkk jom yi ngeen dem sëriñ bi xaw ma taalibe mi wala doon tuuti xaw ma sëriñ bi yow xoolal la man kii ndax bëgguma ñëw sa kër. yow man ñàkk jom ngay wone fi da nga gëmu yàlla ndax di ma bàyyi de. man xoolal nu ko samaam léegi laay def ñu suñu jàmm yow boo ma gaaw rek yaa may ma ñëw yéen nii. bana da ngeen di dem ngeen rooti dama root. yéen seen dara matul yéen amoo leen dara. waaye xoolal wax ji dafa bëri nañu dem rooti yow jàng mën nga ma bàyyi mën nga ma bàyyi. bari jàll leen waaw ñu ngeen di ñàkk jom lépp yaa ma ci dugal li lépp yaa ma ci dugal ah. kon li nga bëgg rek la.